faju te do fay dara di lu am solo ci doomu adama waye ñu bari ñogi bëgg faju té amuñu moyen yu ñu fajo ñi di wa ministère de la santé and sék wa maison médicale ak wa hôpital régional bu Fatick ay chirurgien yu mak ay docteur UCP ak ki badjen gox amalon nen ab camp de chirurgie gratuite ngir xex li di febaru xuxan ak tanku ñey. Monsieur le directeur Ngayossi, coordinateur du programme national, il y a ce programme camp de chirurgie gratuit. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des la réseau médical de Fatick ak docteur ñep nek ci district yi ak ICP yi ak relé ak badjen gogui ku ci nek fu mu toll nga mu ñu indi nga xamné ñooñu dañ am nu ñuy wax xoxan liste bi bu ñëwé nak ci niveau réseau médical nak bo jox ñu liste bi wa motax nak ñu dor dembu le 28 ak le 29 def camp bi ba nga xam fi ci biir hôpital service de chirurgie ñu may neen saytu lu ñu yoré ba paré lan xoxal bi ban xet la ban façon la bu dé hydrocel ba nga xam né lolu ñu mëna nga jël opérer on ñu sante yalla la commence na dembu am ñu ñu opérer jërom ben opérer nañu jërom fuk ak jërom ben sax ñoo ñew mais comme ñu ko waxé ñoo ñu am ñu nga xam dañ am benen fièvre té wax na ko sank malade mané ko gis nga nit ki sax bo démé ba nga xam lu lo jot rek manam genn wala ci choré bi dañna nak pompe bi mo ci problème légui nak ñu nga xam na hydrocel mo len opé ñu nga xam na amna ñu am erni ñu wax erni ñoo ñu dañ leen ñëwaat benen programme jëla leen bu soobé yalla liggéey bi dañ ci and ak la région médicale wa dégg yalla du santé docteur Ndiaye Abibi Ndiaye ak natango ñu mu andal équipe am yépp ak l'ensemble des médecins district ñu fi nekk ci ak ICP ak ki ñom ñep japp nañ ci ba nga xamne amna benn liste ba 33 personnes ñu fi ñoo nga xamne dañu yaakaane na am xoxan lolu le passé nak ak autorité ministère de la santé ndax programme bi fofu la bok nga xamne directeur de la lutte contre la maladie docteur Babacar Gueye nga xamne ñun ay ndaw la ndof ñu yënn fi nga xam ñu mëna liggéey ak wa hôpital katch nga la mo nak hôpital de Fatick directeur bi Moussa Mané ak équipe am ak chirurgie équipe chirurgie wa deug yalla bu ñu ñëwé ba légui ak hôpital numu mel ak liggéey bu bare mais dañu concentrer sur une maladie wuté len ay lal bu hôpital ndax liggéey bi ni yombul ndax malade bu nu wara opérer manam 28 27 la fi ñew da ngay ñew tay ñu mëna la xol hôpital bu suba am nga yoy na lacc na ay lal dañu aménager yépp mot ay lal def la dans de bonnes conditions ba nga xamni ñom ci élek moy dembu 28 ñu mëna len def opération bi monsieur Ibrahima Faye point focal bu MTM ci région de Fatick di am mbecté bu reuy ci taxawayu chirurgien médecin ICP wa région médicale ak wa hôpital régional bu Fatick li nak peut-être mën na wax né mo mujju ci activité programme bobu parce bo xolé lu juromi at chaque année dañuy dem ci district yi jox xalé yi garab di jox mag ñi garab également pour xex febar bi nga xamantene su la jotté té yag ci yow moy tax nga am xuxan mais également moy tax nga am tanku ñey donc biñ défé programme bobu tour ko ay juromi at biñ défé évaluation bi gis nañ ne jangor bi presque jeexna mais gëna bam jeexé dafa am ay complications yo xamné bayinako fi muy xuxani ak tank ñay yi donc depuis demb lañ organiser ben camp fi ci hôpital bi pour ñi nga xamné tane ñoy yoré fièvre bobu ñu mën leen opérer ñu ngi sante yalla bu baaxa baax ba nga xamné tane digënté tamb ak tay opérer nañ fi fukki nit ak ben ci fièvre bi nga xam moy xuxan amna ñu bari ñoo xamne dañoo bindu woon nak mais biñu leen xolé gis nañ ne erni lañ yoré donc erni dafa xawa niro ak hydrocel mais du ben té camp bi liko taxone jog effectivement moy hydrocel pour kay erni yi ressenté nañ leen ba paré inshallah dinañ out ay partenaire ñu mëna jappalé pour ñu programmer leen wala état bi ci pom duggal loxom pour ñu mëna leen jël en charge parce que xamnañ aussi né comme hydrocel yi kay yo xamantena ay problème lay indi problème de santé lay indi ci population bi donc ci lolou ñu ngi remercier bu baaxa baax directeur hôpital bu Fatick monsieur Mané ñu ngi remercier staffam yépp
liko dalé ci SCCB bi ci personne yi nga xamanteni ñoo nek ci biir hôpital bi yépp mais ñu ngi bëral remerciement ñi nga xamanteni ñoo nek ci chirurgie bloc opératoire ak ñi nga xamanteni ñoo nek ci service bu chirurgie de façon générale parce que depuis barke demb recevoir nañ maladie teural nañ leen mettre dans la bonne condition bi nga xamanteni opérer nañ leen nimu gëna baxé bé ñi ñu opérer demb sax tay commencé nañ gën donc ligéy nañ fo ligéy bu muccu ayib té ci ginaalo nak dañ leen wara remercier jaajafé leen bu baaxa baax bu lolu wéso dina ñu remercier ci tour médecin chef de région toujours docteur Abim Ndiaye ensemble des médecins chef de district manam district juroom ñetti district yi nak Fatick yépp ñu ngi remercier seeni médecin chef ñu ngi remercier seeni infirmiers ak seeni sage-femme mais ñam ñu ngi remercier également ñi ñu wax le personnel communautaire moy badjanu gox yi ASC yi relais yi parce ñoñu ño def ligéy bi nga xamantene mo tax té ñu exci fi manam ligéy de recensement gox bu nak ñu xol ñi yoré jangaram ñu bind leen mën ñu leen ko envoyer peut-être ñu mën leen jël en charge mais ñu ngi leen di ñaax également parce que mbir mi du yam fi amna ño xamantene recensé nañ leen gisunu leen mais lér nañu ne amna également ño xamantene comme fièvre bi dafa xawa dey war dafa am ñu bari ñu neubatu amna ño xamantene jottu nañ bind mais ñi ñu jottu do bind ak ñi nga xamantene dañ ñoo bind ñewuñu ñom ñep ñu ngi leen di ñaan ñu gorgolu ñew région médicale ñu xol lan lañu def be mo leen opérer parce que ndimbal baangi fi dañ la opérer jël la en charge jël garab bi jël bilan bi jël opération bi jox la passe donc lolu lo xamne amna solo lol té waruñ ko tiaxané benen côté bi mo ñi nga xamantene dañoo yoré tank ñay ñoñu aussi ñu ngi ñaan médecin ak infirmier ak sage-femme ak personnel communautaire ñu recenser leen parce que programme bi esgal amna ndimbal bu mu leen jaglél moy liñ wax kit d'hygiène lo xamné daf leen dimbal pour ñu gëna dundu bo xamantene dina gëna tané par rapport ak liñu nek prévoir nañ également jox leen ay dal yo xamantene da fay adapté ak condition yi nekké mais lool pour ñu mëne ko am fokk ñu recenser leen ñu jël contact ak région médicale ñu mëna établir liste bi doga mëna def programme bobu donc ginaaw remerciement ñu ngi leen ñaax vraiment pour ñu continuer liggéey bobu véritablement pour ñu mëna résoudre problème bi choone bi nga xamné malade mom lañ nekké ñu mëne ko wañi xeyna ju yeex mais dana am lu ci wañé ku lu am solo et ak banex feñ ci kanamu patient yu amone doomu jangoro yi di délo ñukël wa ministère de la santé chirurgien yi médecin yi ak képp ku leen jappalé ba ñu am sentane sant nañu bu baax parce que li tax sant nañu bu baax yi nga xamné ñom lañ nekkal bu ñu yégué programme bi ñom ñoo doxal seen tank ba fek suñu laaj ñu ñune bëgg nañ ah ñune bëgg nañ légui ñu dem ci dispensaire ram bindu ñu def lepp ah yalla def na aussi liñ ci mebet yépp yalla sutural nañu ba lepp jaar na yoon bu ñu joggé fofu du ñëwit fay mi nga xamé mom lañ fi fekk li du do wax rek mënu ñu dara lu du ñaanan ko yalla yalla yok gradam yok wër ak yeen ñi nga xamné yeen fi taxaw yépp parce que yaakar na ni nit bu la woyé pour sa wër gu yaram dessé lu la dara lolu ap tiant la donc bu nekké tiant nak ñun lepp lu ñu man modi ay mag lañu waye mën nañ leen ñaanal yalla nak yalla jappalé leen ci bép mebet bo xamanténi bëgg ngeen ko ci lu baax yalla nañ leen ci yalla jappalé i contane a part depuis ya imbaja kené wo rek i njokora na indok yi duma ne it xajiro ina kena ke moja calel ke ita ɓeera aɗat wax deg ke jiri ina in bo i ngar meeke nu ngeen waten bo roga watnaan xeƴange dana nuun rek yasam roga yoqa karadaxe i contane a part i manque e mene dara i ngeerelan i ngoɗomaan to ke ɓisiid ina in meena wata kon yaaga ka i ngeɗana nuuna roog rek yasam calel ke a continue i sarin wana i ndefit na mana it wax deg i santa a den i ngidma den den fo xadi sar dala mbiya ten a keena mosu e wax deg ye xoyaxamona it contanaam teen ñu ngi sant yàlla nag di julli sinante bu baax a baax a baax ndax am nañ tool boo xam ne tey ji bu réeréeréeréey la mu bàyyikoo si ministère de la santé aji feebar yi nga xam ne ni amoon nañ feer boo xam ne yàgg na ci ñoom ñu yàgg ko bëgg a fajut te yàlla dogalut ko ngir ñàkk moyen ñu jàppale leen ba woo leen Fatick bi da leen si dimbale ma am changement mi bokk ci loolu kon ñu ngi sant yàlla waaye ñu ngi leen si sant bu baax a baax a baax di sant itam ñu ngi xam ne ñoom lañ ko bokkat waaye ñu ngi sant itam suñ docteur yi nekk Sokone
japp ci ba tassaré ko indi ko ci all ba bu man ma am sens mi nek Salum Diané bokku ci diko santé Mbaye Sarr mi nga xamné tay ji ni mom moy suñu docteur sant nañ Yalla baaxa baaxa baax ñun dé ënd nañu Fatick accueillir ñu dembal ñu dalal ñu fajj ba mucc ewi amuñ ben problème xefuñ mariñ wax deug Yalla contane nañ bu baaxa baaxa baax ñi ngi ñaan Yalla itam ñak xam nak bok na ci li nga xamne moñu téwol nga am fièvre bobu nek ay hati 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 hat mu jaxala lol do dem jema faje ko nek ñak xam kep la nek li du dara kep ko xamne Yalla denk na lako lillahi wa rasulih manglay digal ne ñewal Fatick wala nga dem ci hôpital bi la gëna jégué nga jambat sa problème dañ la jaar la ci yoon wo xamne da nga faju ci faju bu mucc ayib ndax li kat yombut sant na Yalla sant nañ yonent bi way sant nañ nga xamne ñoy jappale ni ki ma toga ni mo fi nekkal ministère de la santé ah wax deug Yalla docteur nga xamne ñom la set ci itam fekke len malade yi de man ma ba bok ci docteur yoy itam sant nañ len gëreem nañ len way ñi ngi jital ci sant ge nak suñ docteur bi nga xamne ni tay ji ni mom itam moñu fi yebal top ñu ba am wet gu yaram ga tay ci barka alcorane.